bismillahi arrahmani irrahim bokk yi ñu ñëwaat ak yéen ci jotaayu tafsir quraanil karim yiñ baaxoo ànd ak yéen ajuma ñu jot ci waxtu wi tey ñu war a tàmbali ak yéen ci suratul mudassir yàlla da ko tàmbalee woo yonante bi sallallahu alayhi wa sallam waaye nag buñ koy woo jarut ci turam daf ko woowee ci am melo woo xam noonu la meloon te mooy daa tuddoon sàngu yàlla na ko yow mi sàngu loolu nag yàlla da koo def ngir ñewante ko mu daal loo xam ne day jóge ci ku tedd ku baax di woo ku mu bëgg lool mu ne ko yaa ayyuhal mudassir yow mii nga xam ne yaa sàngu loolu mi ngi ko wax ginnaaw bi nga xamee ne yonente bi sallallahu alayhi wa sallam gis na jibril ba tiit ba ñëw ci këram naan leen sàng leen ma ci la yàlla wàccee ci moom ñaari saar yooyu te muy yaa ayyuhal muzammil muy saar wiñ jeexal ak saar wi ñu waaye dugg tey te muy yaa ayyuhal mudassir arab dafay faral di waxe noonu léeg-léeg nit ki am melowum nekk nga koy wooye loola lu mel ne yonente bi sallallahu alayhi wa sallam li nga xam ne Ali ibn Abi Talib génn na di nelaw ci jàkka yi tëdd ci suuf yonente bi di ko yeenan ko xum yaa aba turaab yow bàyyi suuf jógal yow mi taq suuf la yow mi tëdd ci suuf loolu xeetu waxin la boo xam ne kaf lañ ci jublu ak itam wax ak ki ngay waxal ci méthode boo xam daal dafay ànd ak lewet yàlla na yonent bi sallallahu alayhi wa sallam yaa ayyuhal mudassir yow mi nga xam ne tëdd sàngu qum jógal fa anzir te nga waare te nga xubte qum gi mu ko wax lañ ci jublu rek moom mooy gaawal nga def ndigalul yàlla te ndigal yàlla moom mooy nga xupp ñi la yàlla yónni ci ñoom nit ñi nga xupp leen waar leen mooy daal xibaar leen li yàlla wax waaye na ànd ak nag ragal loo leen xupp leen ci mbugalum yàlla defal loolu te bu ci ragal kenn te nga digal leen ñuy sellal ngir yàlla rekk tax di sellal seeni jaamu ak topp yi ñuy topp yàlla li tax mu ne ko fa anzir andi ak faa da ko bëgg a wax ne ko jóg góog ngay jóg di waare dafa war a gaaw danga war a jóg ci saa si te gaaw ci te bañ ci am benn déng-déng waxu ko fa bashir jógal nga dégale waaye jógal nga xuppe la ko wax ndax xuppe foofu moo gën a placé nit ñi ngay doog a woo ci lislaam la gën mooy nga njëkk leen xupp ragal loo leen yàlla xamal leen bëggalum yàlla suñ ko ragalee rek ba tiit soo leen digalee jaamu yàlla danañ ci sawar soo leen diggee itam ay bégale danañ ci sawar kon yàlla ne yonent sax yow mi nga xam ne yaa sàngu jógal nga waar saw nit mu tekki wa rabbaka sa borom it fa kabbir na nga koy màggal gis nga wa rabbaka li njëkk a wax doog a wax fa kabbir li tax mu njëkk a wax wa rabbaka mooy daa bëgg a wax ne ko yàlla dong nga war a màggal yàlla kese nga war a màggal moom dong lañ war a màggal kon wa rabbaka fa kabbir jógal nga màggal sa boroom itam nga fexe daal ba jox ko place teg ko palaasam te woo nit ñi itam ci loolu ñu bañ koo dendal ak lenn loo xam ne yitlawut ak moom ñu fexe ba soril ko lépp loo xam ne jommante ne ak yàlla wa rabbaka fa kabbir fii boroom xam ne dañuy wax ne dañ ciy dégg ne képp kuy woote ci yoonu yàlla la muy woote da caa war a jiitu kuy dégle jaamu yàlla da caa war a jiitu moo tax yàlla bi mu waxee yontu na ko jógal nga waasaw nit dana ko itam nag del kàbbar di tudd sa boroom mu teg ci wa siyaabaka fa tahhir sa yére itam sa yére na nga ko laabal ci lépp luy nur sobe na nga laabal sa yére
booy jaamu yàlla mbaa ngay woote ci yoonu yàlla. yàlla joxaat yonente bi sallallahu alayhi wasallam leneen digal te mooy war rujza fahjur. xërëm yi nga xam ne ñi nga nekkal ñi ngi koy jaamu muy ay bant ak ay xeer yow moom nanga ko wan ginnaaw. ar rujz day tekk ay xërëm waaye itam danay tekk léeg-léeg mbugal lu mel ne fa yàlla waxee ci alquran naan fa lamma kashafna anhum ar-rijz ila ajalihum balighu ida hum yankuthun. waaye rijz fii moom yàlla mi ngi ci jublu xërëm yi nga xam ne waa Màkka daanañ ko jaamu muy ay bant ak i xeer. wax ku mu wax yonent bi sallallahu alayhi wasallam ne ko na nga ko wan ginnaaw lan ci jublu moom mooy na nga sax ci wan gi nga ko wan ginnaaw ndax yonent bi moom musta jaamu ay xërëm mus koo dëgmal itam da ko mas a wan ginnaaw waaye yàlla da ko bëgg a wax ne wan gi nga wan ginnaaw xërëm yi na nga ci sax na nga ci sax comme ni nga xamee ne rek jamono ji nekk ñu ngi julli di wax yàlla ihdina siratal mustaqim te ñun ay jullit lañu waaye wax gi nga wax naa ko nag ma saxal ci siratal mustaqim nag ma gindi ci siratal mustaqim la muy tekk mooy nag ma ci saxal nag ma ci saxal. ginnaaw ba yàlla daal koy tere nag ne ko wala tamnun tastakfir. wala tamnun mooy bul di bàkku bul di joxe di bàkku bul jox nit dara ba noppi di ca puukarewu di ca bàkku di ko siiwal mbaa nga ko koy wax maa la defal nangam su doo man mu ñaaw su doo man doo am nangam su doo man doo def nangam loolu day yàq jëf. wala tamnun bul di bàkku ci ndimbal yi ngay defal nit ñi bu ko di siiwal bu ko di ndamoo. tastakfir bul it di jox nit dara bëgg mu fay la lu ëpp la nga ko jox bëgg mu fay la la nga ko jox. wala mën naa tekki itam bul di jox nit dara ba noppi di ko yéem muy bari ci say bët mbaa nga jox nit dara ba noppi bëgg mu fay la lu ëpp la nga ko jox bëgg mu fay la lu ëpp la nga ko jox yooyu yëpp mën na koo teg. kon yooyu yëpp dafa bokk ci yi nga xam ne yàlla da ko tere yonente bi sallallahu alayhi wasallam tere ko mboolem julli yëpp. mu teg ci wali rabbika fasbir del muñ ngir sa jëmmi boroom. yi la yàlla digal muy ay ndigal nga war koo def muy ay jaamu yàlla dee ci muñ boo koy def ndax dafa metti. coono yi dee ko muñ woote gi ngay woote ci yoonu yàlla ñu ne teg ay nattu dee ko muñ xare yi ngay xare ci yoonu yàlla dee ko muñ jànni yi ñu lay jànni toroxal yi ñu lay toroxal nattu yi ñu lay teg embargo bi ñu lay embargo yépp dee ko muñ ngir jëm yàlla. wali rabbika fasbir dee ko muñ muñ gu rafet te sax ci li nga nekk rek bañ cee rax dara. ginnaaw bi nga xam ne yàlla wax na la ba noppi nag mu tàmbali nag di tudd lenn loo xam dafay xew yawmal qiyaam te ne fa iza nuqira fi naaquur bis buñ demee ba wal ca buftu ba. an naaquur mooy lépp loo xam ne dañ koy wal mu am kàddu gu kawe lu mel ne que buftu boobu nga xam ne moom la Israafil di wal nga xam ne bu ko walee rek nit ñi dekkiwaat dem yawmal qiyaam. yàlla yonent bi sallallahu alayhi wasallam fa iza nuqira fi naaquur bu ngeen ba wal ci buftu boobee fa dalik bis boobee day bu amee wala loolee day bu amee wal googee day bu amee yawma izi yawmun asiir bis boobee day nekk bis boo xam ne bis bu metti la bis bu metti lay doon. kon li mu ko bëgg a wax mooy yow yonente bi xuppal yéefar yi xuppal nit ñi te nga waar leen te jotti leen leen yàlla digal te nga muñ mboolem lor yiñ lay teg te nga xam ne day buñ dee ba Israafil wal buftu boobee wala ñaareel ba ñëpp dekk dem teew ci kanam seen boroom ngir mu rek la seeni jëf su boobaa day wal googee ak dekke googee dana nekk lu metti lool ci yéefar yi. fa daalika yawmun asiir alal kaafiriina bis la bu metti ci yéefar yi. ba noppi itam xayru yasiir du yomb bis boobu du yomb. gis nga
dafa gën a feddili rek li mu waxoon ndax daa njëkk a wax ne bis booba yawmun asir lay doon bis bu jafe lay doon ba noppi teg ci alal kaafirina xayru yasir du doon bis bu yomb nga xam daal dafa bëgg a wax ne daal bis ba kat dana jafe ci yéefari lool waaye nag buñ jàpp ne day jafe ba mu yàgg mu yomb déedéet du ma sa yomb du ma sa yomb waaye bëgg naa waxaale it ne bis boobee kat am na ñu muy yomb ci ñoom te mooy jullit ñi waaye nag yéefari buñ nax seen bopp mbaa ñu dund yaakaar ñoom moom du yomb ci ñoom du yomb ci ñoom kon dafa ñëw ngir gën a feddil la mu waxoon ne yawmun asir moom la gën a feddil ci wax gu mu wax ne xayru yasir li tax mu wax loolu da leen bëgg a wan ne leen yawmal qiyaam bokkul ak àdduna moom nit mën na fee nekk di dund ay jafe-jafe yu metti dema dem ba yàlla ubbil ko jeexal jafe-jafe ya mu dund ci ay xéewal lu jafe woon lépp yomb mu bëgg wax yéefar ne leen nag yéen mbugal mi leen dal yawmal qiyaam nag moom dañuy wut noona moom day jafe ci yéen te du ma sa yomb ginnaaw bi ma waxee loolu ba noppi nag mu nekk lu ñu xew-xewub genn kilifa ci kilifa yéefar yi koo xam dafa waxal yàlla lu dul noona waxal yonent bi sallallahu alayhi wasallam lu dul noona ba yàlla dégg ko mbugal mu ne zarni bàyyi ma wa man xalaqtu wahida ak ki nga xam ne man maa ko bind man kese lu bare bare ci borom xam-xami tafsir nee ñu laaya yi mi ngi wàcc ci mbirum alwalid ibnul mughira ndax dañoo wax ne yéefari dañoo mas a daje ci daaru nadwa ngir diisoo xool ba xam nan la ñuy yàqe deru yonante bi sallallahu alayhi wasallam ñu ne daal nañ créer loo xam ne nañ fent loo xam ne bu gan ñi ñëwee jógee ci bitti ñëw màkka ñu wax leen ko ci yonante bi ngir yàq deram ba kenn bañ koo gëm am ñu ne nañ wax ne ab waykat la sha'ir am ñeneen ñu ne déet nañ wax ne ab gisaanekat la am ñu ne te ñoo wax ne ab dof la bañ waxee loolu fekk Walid moom mi ngi toog di xalaat ak lu ñu wax mu tontu leen ba mu yàgg mu ne leen man daal li ma gis moom mooy Muhammad lii muy def ak njabar dong la ndax xanaa gisu leen ni muy tàqale diggante nit ak soxnaam xanaa gisu leen ni muy tàqalee diggante nit ak rakkam ba nit ak magam kon lii ak njabar rek la mën a doon ba loolu amee ci la laay yi wàcc yàlla na nag zarni bàyyi ma wa man xalaqtu wahida ak ki nga xam ne man kese maa ko bind te kenn dimbaliwu ma ci bi ma koy bind maa ko bind te amul woon dara ni ma ko bind te kenn dimbaliwu ma ci noonu laa ko mën a mbugale te kenn du ma ci dimbali du ma soxla ku ma ci dimbali bu ma koy mbugal maa ko bind amul jenn alal amul jenn doom itam Walid ibnul Mughira bokkoon na ci ñi gën a woomal ci Màkka amoon ay giléem amoon ay jur amoon ay tool amoon alal yu baree bari lépp yàlla moo ko jox jaye ko waaye nag bi nga xamee nag mi ngi yàq dero yonante bi sallallahu alayhi wasallam ci la yàlla nag ne bàyyi leen ma ak moom rek ki nga xam ne man kese maa ko bind te kenn dimbali ma ci te amul woon dara ba noppi wa ja'altu lahu maalam mamduuda ma may ko alal ju yaatoo yaatu alal ju bari wa baniina shuhuda ba noppi te ma may ko ay doom may ko ay njaboot yoo xam ne dañuy toog ci moom shuhudan ji mu wax mooy doom yi dañ daan toog ci moom ndax seen baay am na alal ba nga xam ne ñoom soxlawuñ di tukki dem fenn mbaa ñuy liggéey dara ci moom rek la ñuy toog daal di noos di ko wettili ak di dinde alal jooju ndax soxlawuñu dem fenn moo tax maa ko may alal ju bari ba noppi tam may ko wa baniina shuhuda ay doom yoo xam ne fu ñu toll ñu ngi ci moom di ko wettili ak di noose alal ji ndax soxlawuñu dem fenn wax nañ ne amoon na fukki doom am ñu wax fukki doom ak ñett doom yooyu nag am na ci ñett ñoo xam ne moom mujj nañ tuub dugg ci lislaam te mooy ka tudd Xaalid ak ka tudd Hisham ak ka tudd Ammaara kon wa baniina shuhuda ji mu wax day tegtale rek ne ñoom ñi ngi doon noos gu rëy ñu ngi doon xéewal yu yaatoo yaatu ci seen alal jooju nga xam ne seen yàlla may na ko seen wayjur yàlla ne yow ma ci loolu rek de yow ma ci may ko alal ki doom dong de waaye wa ma hattu lahu tamhiida
dama ko may itam ab nooflaay muy noppalu ba du sonn lépp lu mu bëgg ma yombale ko may ko moyen yu baree bari may ko moyen yu bari lu baree bari mu man ko loo xam ne ay moroomam mënuñu ko may ko alal may ko daraja may ko itam ab nooflaay almahd mooy berceau moo tax xale lal boobu ñu koy tuddee mahd ndax xale dafay tëdd noppalu dafay tëdd di noppalu du yëg benn coono moo tax tuddee ko almahd kon daal mën nga ko firee bu la neex sax lal wala laytaay waaye dàkkante la ci ab nooflaay kon yàlla nee na maa ko may alal ak i doom ba noppi wu ma xattu la ko tam xiidaa ma may koy tam ab nooflaay ba du sonn yàlla nee na Walid moomu nag ànd ak li ma ko may ci xeeti xéewal taxul mu doyloo ko taxul itam mu gëm ma mbaa mu gëm sama ndaw loolu ma yónni ca moom waaye dafa xër bay sàkk ma dolli ko leneen moo tax mu ne summa yatma'u an azid muy xemmem lool di mébét ci ma dolli ko yeneeni xéewal ànd ak na jox naa ko xeeti xéewal yépp te muy alal ak njaboot ak daraja akum nooflaay waaye taxul mu regg waaye dafa xër di ma laaj leneen di ma laaj ndollin summa ji mu wax nag moom day tegte leen daal loolu muy sàkku moom kenn du ko ko jox te itam lu jomb la kon summa yatama an azid mooy ginnaaw ba bi ma ko mayee xéwal yooyu yëpp mi ngi sàkku nag ma dolli ko yeneen xéwal ndax xir waaye yàlla teg ci kàlla mukk ci àdduna loolu du ma ko def de kàlla bu ko yàlla waxee rek dafay xuppe kàlla kon mu ne loolu de muy sàkku sori na lool te lu jomb la te du ma ko def mukk loolu du am ndax li tax du am mooy innahu moom Walid moomu kaana li ayatina anida da daan weddi da daan féttéer lu ba du gëm sama laay yi ma wàccee ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam muy alquran innahu kaana li ayatina anida moom dafay weddi sama laay yi da daan féttéerlu ba du ko gëm waaye tam dafa weddi woon sama ndaw lool di yonente bi sallallahu alayhi wa sallam te bokk na ci lii firnde ne da ko weddi woon moom mi ngi tudde yonent bi sax naan ab saaxir la ab jabar la dafay jabar nit ñi kon loolu weddi sama ndaw ak weddi samay laaya lay tegtale wax nañu ginnaaw bi laay wàccee Walid dafa tàmbali di ñàkk alalam ndànk-ndànk ay doom itam di manqué ndànk-ndànk ba nim alkoo moom Walid nim faatoo bi yàlla waxee la ba noppi nag mu wax lenn ci lim ko waajal yawmal qiyaam ci ay mbugal mu ne sa urhiquhu sauda al irhaq mooy coono bu méttee métti yàlla dinaa ko sonal de yawmal qiyaam dinaa ko sonal coono bu métti dinaa ko teg lu diis ci moom al irhaq mooy coono bu métti ak teg nit loo xam ne mënu ko am na ci alquran fi yàlla waxee wala turhiqni min amri usra ak feneen fu ñu wax na walladina kasabu sayiat jazaau sayiatin bi misliha wa tarhaquhum zilla maa lahum min allahi min aasim kon al irhaq mooy coono bu metti ak teg nit loo xam ne mënu ko yàlla neen nag Walid bu ëllëgee yawmal qiyaam dinaa ko sonal coono bu méttee teg lu diis ci moom sauda ji mu wax mooy dinaa ko jaarale ci ay jaar mu mel ne daal ku yéeg koo xam ne coono bu métti lay jànkonte ci yéeg ba kon sauda dina ko jaarale ci ay jaar yu metti jële leen ci yonte bi sallallahu alayhi wa sallam mu ne bu yawmal qiyaamee yàlla da koy digal mu yéeg ci kaw safara yi te saa yu tegee loxoom rek loxo bi day lakk ba ruy su ko teggee loxo bi mel na melaatoon mu tegal ko ca te du ko sañ a bañ tànk yi itam noonu saa yu tegee tànk yu ruy bu ko teggee tànk yi mel na melaatoon ba tey jële nañ ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam mu wax ni itam as-saud aw doj la wu nekk ca safara dañu tàng woo xam ne pour nga yéeg ba ak ca njobaxtal rek day laaj juróom-ñaar fukki at wàcc ba itam noonu mu ne nag Walid bu yawmal qiyaamee doj woowu day mooy fi yàlla nettalee mbirum al Walid
moom nga xam ne moo doon ñaawal yonente bi sallallahu alayhi wa sallam waaye itam di ñaawal alquran yàlla wax lam ko dig ëllëg ci mbugal ginnaaw bi nag mu ñuy wax ci laay yi ci topp nag li tax mu dig ko mbugal moomu lan la def moom Walid innahu moom Walid moomu fakkara dafa toog di xalaat nan la mën a def ngir yàq deru yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ak tuumaal ko wax ci deram daal loo xam ne mooy tax ba nit ñi duñ ko déglooti kenn du ko gëmati innahu fakkara kon mi ngi toog di xalaat wa qaddara ba noppi itam nag mu waajal li muy bëgg a def ci ay pexe waajal li muy bëgg a wax lépp ngir yàq deru yonente bi sallallahu alayhi wa sallam yàlla ne nag fa qutila kayfa qaddara fa qutila foofu li muy tekk mooy yàlla rëbb ko yàlla rëbb na ko ci xalaat googu muy xalaat ngir yàq deru yonente bi sallallahu alayhi wa sallam moom Walid moomu nga xam ne ku texee di la yàlla rëbb na ko te itam yàlla dina ko mbugal ci xalaat yu ñaaw yooyu nga xam ne mi ngi koy xalaat ak fexe yu bon yooyu nga xam ne mi ngi koy fexeel yonente bi sallallahu alayhi wa sallam kon ginnaaw bi nga xam ne Walid xalaat na xalaat yu yéeme xalaat yu ñaaw a ñaaw lépp ngir yàq deru yonente bi sallallahu alayhi wa sallam yàlla nee na xalaat yooyu day fa qutila dees na ko ci rëbb dees na ko ci mbugal kayfa qaddara naka lay xalaatu lu bon lii naka lay xalaatu lu ñaaw lii summa qutila jum wax day gën a feddiliwaat rëbb googu mu ko rëbb waaye itam di gën a wane ñaawuk ay xalaatam moom Walid waaye itam di ko ñaanal yàlla mu soli yërmande yàlla waaye itam di ko gën a rëbb kon fa qutila wala boog summa qutila mooy dees na ko rëbb war rëbb wu gën a metti kayfa qaddara ndax naka lay mën a waajale wàccaa yu bon yooyu ngir lor yonente bi sallallahu alayhi wa sallam kon ma Walid ibnul Mughira da doon ñaawal yonente bi toog di xalaat ak di nasaka nocc di takk ay plan di waaj daa njëkk a xalaat ginnaaw ba mu tàmbul ne di ko waaj loolu la wolof njaay di léeb naan nañ ko def joo gis nañ ko xalaat nañ ko wax a koy jiitu kon moom fakkara daa njëkk a xalaat wa qaddara dooga nag jóg waaj ngir def loolu mu xalaat yàlla ne ginnaaw bi nga xamee ne xalaat na ba waaj ngir jóg def loolu mu xalaat te mooy yàq deru yonente bi sallallahu alayhi wa sallam summa nadara ginnaaw ba nag muy xool ci ay bëtam di xool ñi ko wër mel ne daal ku leen bëgg a wax ci ay bëtam naan leen lii may bëgg a wax neen ko gëm te jàpp ko te itam lii may bëgg a fexeel yonente bi sallallahu alayhi wa sallam na ngeen ci ànd ak man kon summa nadara mooy mu xool ñi ko wër ngir ñu jàppale ko ci lu ñaaw loolu nga xam ne mi ngi koy bëgg a def ba muy xool itam summa abasa mu ñëggal kanamam am nu mu def ay bëtam daal ñaawal kanamam soppi ko lépp ngir gën a bëgg a ñàngal rek ba ñooñu ko wër xam di leen xool ànd ak moom ci lu ñaaw loolu muy bëgg a def kon summa abasa mooy mu ñëggal kanamam ñàngal ko lool ngir lépp ñu ànd ak moom ci fexe yu bon yooyu wa basara mu daldi ñaawal itam ab jëxam am nu mu def jëbi daal am nu mu def kanam gi ba tey rek lépp ngir ñàngal kon daal ñëggal na kanamam am na nu mu def ay bëtam am na nu mu def ab jëxam itam lépp ngir bëgg ñi ko wër ànd ak moom ci xalaat yu ñaaw yooyu nga xam ne mi ngi koy xalaat ak fexe yu ñaaw yooyu nga xam ne mi ngi koy fexeel yonente bi sallallahu alayhi wa sallam suma basara ji mu wax yàlla mi ngi koy wax ci alquran feneen naan wa wujuhu yawma isin baasira kanam yoo xam ne daal yawmal qiyaam jëye day ñëgg lool ba ku leen gis xam nañu texee dee ngi nii kon noonu la Walid def kanam gi wa basara yàlla summa adbara ginnaaw ba itam nag mu wan ginnaaw njubug yàlla gi faalewu ko gëmul tam li yonente bi sallallahu alayhi wa sallam di woote kon dafa féttéerlu
dafa fetteerlu wan ginnaaw loolu nga xam ne moom la yàlla yónni yonent bi sallallahu alayhi wasallam ginnaaw bi mu xalaatee moom Walid xalaat yu yàgg def ay pexe yu bari teewul dafa fetteerlu wastakbara mu rëy itam rëy ba du nangu dëgg du nangu loolu nga xam ne moom la yonent bi sallallahu alayhi wasallam andi jële ko ci yàlla dégg nga kon mu rëylu ginnaaw bi mu fetteerloo ba noppi fa qaala mu wax waxin woo xam ne da koo wax ngir ñaawal yonent bi waaye itam ngir rëylu ba léegi ak gën a wane ne day fetteerlu mu wax ne in hada kon wax na wax yoo xam ne wor rek ko waral mu ne in hada lii nga xam ne yonent bi mi ngi koy wax di ko tudde alquran du dara illa sexrun lul ak njabar goo xam ne yu sar ña ngi ko jële ca nit ñi ko jiitu woon ma ngi ko jële ca nit ñi ko jiitu woon lii daal yonent bi di wax naan alquran la du alquran du wax yàlla waaye njabar rek la xam-xamu njabar la boo xam ne yu sar ma ngi ko jëlee ca ña ko jiitu woon ñoo ko daan nettali ñooñu nettali ko ñi ñëw seen ginnaaw ba mu agsi ci moom kon wax la jun tuxar rek waaye nekkul ne waxi alquran la kon in hada illa sihrun yusar mooy lii daal njabar la goo xam ne moom yonente bi sallallahu alayhi wasallam da ko jëlee ca ñu ko fa jiitu woon rek mu ne in hada lii yonente bi wax du dara illa qawlul bashar lu dul waxi mbindeef dong la ña ko jiitu woon rek ñoo ko daan wax muy waxi njabar mu ñëw jël ko di ko nettaliwaat naan nag yàllaa ko yónni ak alquran la waaye li muy wax du dëgg kon in hada lii du dara illa qawlul bashar lu dul waxi mbindeef yàlla ne Walid moomu lu ñaaw loolu mu def loolu moo tax ba sa usli saqar dinaa ko sóob ci biir sawara wi tudd saqar sawara la ci xeeti sawara yi sawara wu metti la am na ñu ne ab étape la ci état bi sawara wu jahannama maanaam jahannama daal bu nu ak kër la nekk ay étage saqara ab étage la ci étage yi jahannam am na feneen ci alxuraan fu yàlla waxe ne ñi di julli ba yowmal xiyaamee sawara saqar woowu la leen di tàbbal maa salakakum fi saqar ñëw na ci alquran kon yàlla njëkkoon naa wax ne Walid moomu sa urhiquhu sahuda dinaa ko sonal coono bu metti boo xam ne dafay yéeg ak a wàcc mu mel ne coono boobu lay firi fii nag mu ne sa usli saqar dinaa ko sóob ci biir sawara wu tàng woo nga xam ne moo tudd saqar daal na yonte bi wama adraka ma saqar saqar moomu day nimmal yéeme na nam mettee yéeme na nam tare yéeme na wa ma adraka ma saqar yàlla na la ump yàlla na sawara saqar woo ump na saqar moom metti na ba nga xam ne laa tubqi kenn kuñ sànni ci moom du des maanaam kuñ sànni ci moom rek du desal dara ci moom da koy lakk ba mu jeex laa tubqi du desal dara luñ sànni ci biiram wala tasar te itam du bàyyi dara luñ sànni ci biiram lépp lu ko yàlla jox mu jël moom sawara woowu lépp lu ko yàlla jox mu jël lépp lu yàlla sànni ci moom ci biiram mu lakk ko mu lekk ko mu jël ko kon loolu aw melo la ci sawara saqara woowu mooy laa tubqi wala tazar mu andi beneen melo ba tey ci melo sawara woowu lawaaxatun lil bashar moom sawara woowu day soppi ay der lawaaxa mooy dafay lakk di soppi lil bashar ñeer ay der bashar foofu li muy tekk mooy deru yaram kon lu nit ki xees ak lu nit ki weex buñ ko tàbbalee ci biir sawara woo sawara dina ko lakk ba mu ñuul kukk ba ab deram soppeeku ba ku ko gis dootoo ko xàmmee yàlla nañu yàlla musal ci sawara lawaaxatun lil bashar dafay soppi ab der da koy lakk ba mu ñuul kukk ba boo gisee borom dootoo ko xàmmee mu ne moom sawara moom alayha nekk na ca moom bokk na ci ñi koy garde 19 fukk ak juróom-ñeent ci ay malaaka sawara woowu daa metti ba képp ko fa yàlla tàbbal li tax mu ne laa tubqi wala tazar mooy du desal dara du bàyyi dara mooy ku fa yàlla tàbbal dana la lakk ba nga faatu waaye yàlla da lay dekkalaat mu lay lakkaat ba nga faatu yàlla dekkalaat la ci loolu la kooku di dëkk lépp muy xeeti mettital boo xam yàlla ko mettital ni ko weddi woon
yàlla da koy mettal ni ko weddi woon waxoon na ci beneen saar ne sawara wa ko fa dugg du dund du dee summa laa yamutu fiha wala yaxya mooy ku fa dugg doo dee ndax saa yoo dee ñu dekkal la dee lakkaat te itam doo dund ndax doo nekk ci jàmm kon day mel ne dundoo dee woo yaa ngi ci diggante dund ak dee lépp ci xeetu mbugal woo xam ne yàlla da koy mbugal ñu tàbb ci sawara woowee nag yàlla da ko dénk ay malaaka yoo xam ne ñoo koy garde te malaaka yooyu fukk ak juróom-ñeent lañu alayha tis'ata asar mooy sawara wa nekk na ca moom ña koy garde nga xam ne ñooy tàbbal ña fa war a dugg fukki malaaka ak juróom-ñeent yooyu ka leen jiite mooy Malik moom yàlla booleel fukk ak juróom-ñett ñuy fukk ak juróom-ñeent ñoom ñooy garde sawara yooyu am na ñu ne fukk ak juróom-ñeent yi yàlla wax ñoom ñooy garde mboolem sawara yépp am na ñu ne it sawara saqara wii rek la fukk ak juróom-ñeent yooyu di garde lu ci mën a am lépp mën naa ne ñu xam ne yàlla kàttanam àgg na foo xam ne menn malaaka rek mën naa garde mboolem sawara yépp kon bu jëlee fukk ak juróom-ñeent ci ñoom dénk leen sawara yooyu ngir ñu fay tàbbal nit ñi ak di ko garde ba kenn du rëcc kenn du jaar fenn loolu xam nga ne lu metti la xam nga ne lu tiis la bi nga xamee ne yàlla wax na ne ñiy garde sawara fukki malaaka lañ ak juróom-ñeent yéefar dañoo tàmbal nag di reetaan yonente bi sallallahu alayhi wasallam ak di ñaawal alquran naan waaw lu tax mu def ko fukk ak juróom-ñeent te defu ko ñaar fukk ak naan fukk ak juróom-ñeent dong de moom neex nañoo not nga xam ne wax nañ ne Abu Jahlin wax na waa Qurayshin yéefari na leen ñii daal bu yowmal xiyaamee dañuy jël fukki nit ñu nekk songu menn malaaka su ko defee kon ñoo leen di not ndax fukk ak juróom-ñeent yi moom bëriwut kon ñu tàmbali di ñaawal yonente bi ci fukk ak juróom-ñeent yooyu alquran wax ne ñooy gàdde safara ak naan lu tax mu nekk fukk ak juróom-ñeent te nekkul ñaar fukk moo tax yàlla ñëw ne leen wa ma ja'alna ashaaban naari man yàlla day defuma ñiy gàdde safara illa malaikatan lu ñu nekk ay malaaka laa leen def loolu da leen bëgg a wan ne leen kat gannaaw ay malaaka lañu moom am nañ kàttanu kenn ci ñoom ku nekk rek mën naa garder mboolem safara yépp ndax yàlla moom kàttanam yemul fenn ndax nitu yonent yàlla Luut ba ñu mooyee yàlla mel ni Jibril rek la yebal mu ñëw daal di yëkkati suuf si benn ko seen kaw daal di def la féete woon suuf féete kaw ñoom ñëpp doxe fa faatu te mbooloo lañ woo mu baree bari kon yàlla moom loolu taw ko kon fukk ak juróom-ñeent yi sax da ngay gis ne bari na lool ndax gannaaw kenn rek ci ñoom bu ko yàlla doxoon ndigal mën na ko kon fukk ak juróom-ñeent yi kon bari na kon yéefar loolu ñuy wax ngir ñaawal yonente bi ak gàkkal alquran loolu ak ñàkk xam rek la ak wedd yàlla nag ñëw gën leen a firndeel loolu ne wa maa ja'alna ashaaba naari illa malaika dama leen def ñu ay malaaka yoo xam ne ñu am doole lañu am kàttan ñoo xam ne fukk ak juróom-ñeent yooyu jërul xeeb de jërul ndax li ma bëgg mën nañ ko wa maa ja'alna defuñu ñun yàlla iddatahum seenub lim mu nekk fukk ak juróom-ñeent illa fitnatan lilladina kafaru lu dul mu nekk ab nattu nekk examen nekk ixtibaar ci ñi nga xam ne dañoo weddi yàlla ndax xam naa ne su ma waxee fukk ak juróom-ñeent faaw dina am ñu jóg di ñaawal alquran mbaa ñu koy xeet mbaa ñuy wax ne bu yowmal xiyaamee nañ jël fukki nit ñu nekk ñu sot menn malaaka kon dama ko def ngir nattu leen ngir fitnaal leen illa fitnatan lilladina kafaru li tax ma def ko itam man yàlla mooy li yastayqina alladina utul kitaaba ngir ñi nga xam ne wàcce woon nañ ci ñoom ay téere itam mu gën leen a wér ne lii yàlla moo ko wàccee ndax fukk ak juróom-ñeent yooyu nga xam ne ñoom ñooy gàdde safara yàlla waxoon na ko ci téere ya jiitu woon alquran te ñoom borom téere yooyu muy ahlu kitaab di yahudi ak nasaraani ñoom jàngoon na lool seeni téere kon su ma ko waxaatee fii ci alquran li yastayqina alladina utul kitaab da leen gën a wóor ne alquran ji te yàlla la jógee ndax ñoom lii alxuraan di wax mooy la nekkoon ci seen téere ya jiitu woon ba tey itam lim boobu dama koy def wa yazdaada alladina amanu ngir mu dolli ñi nga xam ne dañoo gëm imaana wala yartaaba alladina utul kitaab mu dolli leen ak ngëm ñi nga xam dañoo gëm ba noppi ñu gën a gëm xam ne kat fukk ak juróom-ñeent su ko yàlla wutee ñuy gàtt safara yi loolu day wane kàttanug yàlla waaye itam nag ñu xam ne yàlla mën naa sàkk sax menn malaaka ba noppi ñu def liñ bëgg waaye itam ñu xam ne yàlla ay malaaykaam yemuñu rek ci fukk ak juróom-ñeent yi waaye bari nañ lool kon daal ñu gëntee loolu ko ak ngëm wa yazdaada alladina amanu imaanan te itam li tax ma def ko mooy wala yartaaba alladina utul kitaaba ñi nga xam ne dañoo wàcce woon ci ñoom ay téere te mooy yahudi ak nasaraan ñi bañ a sikk sàkk bañ a amatu lu ñuy sikk sàkk ci alquran
wal mu'minuun ak itam ñi gëm ba noppi itam gën a yokku ak ngëm xam ne yàlla kàttanam yamul fenn te lu ko soob def wala yaqula ngir mu wax itam alladina fi qulubihim marad ñi nga xam ne feebar maa ngi ci seen xol ba gëmuñu wal kaafiruun ak ñi wedd yàlla ngir ñu wax ne maada arada allahu bi hada masala waaw yàlla lu mu namm ci misaal bii lu tax yàlla def malaaka yi fukk ak juróom-ñeent kon yàlla nee na lii dama koy def ngir yii yëpp xew ngir ñi nga xam ne wàcce woon naa ci ñoom ay téere gën a gëm julli itam seen gëm gën a yokk waaye yéefar itam gën a bari lu ñuy ñaawal alquran di gën a bari lu ñuy ñaawal yonent bi sallallahu alayhi wasallam ngir seen mbugal gën a metti rek kon yéefar dañ ci doon yéem ba naan maada arada lahu bi hada masala lu tax yàlla dañu misaal naan ñii gaa de sawar fukk ak juróom-ñeent dong lañu ak di ci wax ay wax yu ñaaw yàlla ne kazalika noonu yudillu llahu man yasha noonu la yàlla réeréere képp ku ko neex yàlla noonu lay réeréere noonu lay sànk képp ku ko neex wa yahdi man yasha noonu lay gindee itam képp ku ko neex comme ni mu gindee jullit ñi waaye nag wa ma yaalamu junuuda rabbika illa huwa kenn xamul soldaar yàlla yi nuñ toll ku dul moom yàlla bu leen jàpp ne fukk ak juróom-ñeent yooyu ma wax rek ñooy soldaar yàlla yi déedéet yàlla am na lu ëpp loolu de yonente bi mu rañaanee yàlla wan na ko baytul maamuur mu gis bis du sat juróom-ñaar fukki junni ci ay malaaka di ci dugg ak génn te ku dugg ba génn doo fa duggati mukk ñeneen ne duggaat xam ngeen loolu ko lim bu bare bari la te gis nañ yeneen ay junuudam yeneen soldaaram yu mu am lu mel ne ngelaw am na xeet yoo xam ne ngelaw la leen alage am ñoo xam ne ci ndox la leen alage am ñoo xam ne ci kàddu am ñoo xam ne ci ay xeer am ñoo xam ne ay picc rek la yabal loolu lépp kon di wane na kon yàlla bari na ay soldaar lool te képp kum jëf loo rek nga jëf wa ma ya'lamu junuuda rabbika illa hu kon yàlla ay soldaar yëmul rek ci fukk ak juróom-ñeent yooyu waaye bari na ay soldaar lool wa ma hiya ji fii am na ñu wax ne mi ngi dellu ci saqar boobu muy sawara saqar am na ñu ne it mi ngi dellu ci laay yi nga xam ne moo ñëw di wax sawara saqar yàlla ne wa ma hiya nekkut moom sawara saqar moomu wala laa yooyu illa zikra lil bashar lu dul ak fàttali ñeel mboolem bi def yépp kon daal sawara saqar woo may wax ay meloom ak tàngaayam ak laay yi may nettilee ñiy gàdda safaraak nañ mel dama ko def mu nekk zikra lil bashar ak fàttali ak waar ñeer mboolem bindeef yépp kon ñu taxaw fi ba ëllëg ñëw jën ci laay ci def wasalaamaaleykum wa rahmatullah yàlla am na ci ay soldaar yoo xam ne kenn xamu ko ku dut moom fekk boobu dafa wax ne ñi gàdd sawara kat fukk ak juróom-ñeenti lañu yéefar yi nag tàmbali di yéjje yàlla ak di yéjje alquran ak yonente bi ak di wax ci seen xel naan bu yowmal qiyaamee daal fukk ak juróom-ñeent yooyu ñoom bariwuñ danañ wut lim bu ko ëpp ñu songu leen yàlla nag bëgg leen xamal ne leen fukk ak juróom-ñeent yooyu nekku na ñoom rek ñooy soldaar yàlla am na ay soldaar yu bari yoo xam ne kenn xamul lim ba nu mu toll ku dul moom dig leen tam sawaraw saqara ci képp koo xam ne tuuboo gëm yàlla sawara saqara wa mu wax nam nettee wax ne itam dama koo sàkk di leen nettali nam mel ngir ngeen waaru ngir ngeen dellusi wa ma hiya illa dhikra lil bashar ginnaaw bi ma waxee loolu nag mu andi xarfu kàllaa bu ko arab waxee rek ma ngay xuppee ma ngay waare waaye tam ma ngay yàq wax ja jiitu woon mu mel ne yàlla li nga xam ne yéefare ñu ngi ko doon wax ci malaaka yooyu ak soldaar yàlla yooyu ak bis penc te yépp di ay wax yoo xam ne yu wérul la moom la yàlla bëgg a dàq moo tax mu ne kàllaa la ngeen di wax demiwut noonu la ngeen jàpp demiwut noonu mu andi tam ay ngiñ wal xamari maa ngi giñ ci weer wi nga xam ne yàlla moo ko sàkk te kenn mën ko kudul moom waxoon na feneen ci beneen saar ne wal qamara qaddarnaahu manazila hatta aada kal urjuunil qadim kon weer woowu nga xam ne maa ko sàkk muy dox te kenn mën ko kudul man maa ngi ciy waat wal layli maa ngi waat tam ci guddi itam di lu yéeme loo xam ne yàlla rek moo ko man te bu ñëwee ba dem kenn mënu koo delloosi bu fi nekkee itam kenn mënu koo puus ku dul yàlla moo xam ne wal layli maa ngi waat ci guddi is adbara bu wanee ginnaaw ba dem ba bëccëg ñëw wa subaxi maa ngi waat itam ci suba isa asfara bu setee bu ñëwee bu bët setee bu leeree naññ ba tàmbalee feeñ
da nga gis foofu ne yàlla giñ na ci lu leer giñ tam ci lu lëndëm li leer mooy weer wi ak suba gi mu wax li lëndëm mooy guddi mel ne que dafa bëgg a junj yéefari ne leen li ngeen nekk di ak kéefar loolu moom mooy ak lëndëm moo tax maa ngi waat ci wal layli ci guddi li ma leen woo nag xama njub gi di lislaam moom mooy ak leer moo tax maa ngi waat ba tey ci wa subax ci suba li muy waat nag moom mooy innaha sawara saqara woowu nga xam ne képp ku mu wedd bu ëllëgee fa ngay tàbbi innaha sawara woowu la ixdal kubar bokk na ci mbir yàlla yi gën a màgg yàlla bari na mbir yu màgg yu bare waaye sawara saqara woowu benn la ci moo tax mu ne la ixda benn la ci al kubar yu màgg yi nga xam ne yàlla bind na ko sawara saqara woowu kon màgg na lool rëy na lool lu yéeme la te itam képp koo xam ne bëgg nga caa mucc la ci mën a musal rek mooy nga gëm yàlla te di ko jaamu kon sawara woowu dama ko bind di la netti nam mel nadiral lil bashar mu nekk ak waare nekk ak xuppe ñeel mbindeef yëpp nadiran foofu am na ñu ne xaal la am na ñu ne tamyiz la kon yàlla nee na sawara saqa dama ko bind mu nekk nadiran lil bashar nekk ak waare nekk ak xuppe nekk ak jàjje ñeel mboolem mbindeef yëpp kon yàlla na bind naa sawara saqar mu nekk nadiran lil bashar liman shaa minkum ñeel képp ku mu soob ci yéen ku mu neex ci yéen ay yataqaddama ci mu avancé jëm ci kanam def ndigale yàlla yi aw yata axara wala mu lànk bañ koo def liman shaa minkum képp ku mu neex ci yéen dana waaru ci sawaraw saqara woowu jaaju ba gëm yàlla liman shaa minkum ci képp ku mu soob ci yéen an yataqaddama ci mu dugg àjjana aw yata axara mbaa boog mu des ginnaaw ba ñu dugg àjjana mbaa nga ne an yataqaddama ci mu avancé jëm ci kanam def ndigal yàlla yi aw yata axara mbaa mu des ginnaaw bañ koo def kon daal nit ki moom mooy tànn yàlla dafa wax loolu ginnaaw boo xamee ne leeral na njub gi lépp lim bëgg ñu def ko leeral na ko lim bañ itam leeral na ko may nit ay xel moo tax nag mu ne léegi yéenay tànn ku bëgg dem àjjana daal boo déggee lii ma wax danga ca waaroo ba jaar yoonu àjjana an yataqaddama koo xam ne itam nag bëggoo dem àjjana soo déggee lii ma wax ak lu mu rëy rëy ak lu mu yéemi moom da ngay des ginnaaw mooy aw yata axar loolu di gën a firndeel xadis ba yonent bi sallallahu alayhi wasallam waxoon ne ñëpp ci sama xeet wi mboolem sama xeet wi yëpp dañuy dugg àjjana lu dul ku bañ ba ma xel saxaaba yi na ko ya rasulallah kan mooy bañ a dugg aljanna mu ne ku ma topp daal dina dugg àjjana koo xam ne maa mooy nag lànk bañ maa topp kooku mooy ka bañ a dugg àjjana yàlla ne kullu nafsin bima kasabat rahina bakkan bu ne la muy fàggu ci àdduna di ko jëf ci ay jëf moo koy sobe ëllëg ndax bakkan bu nekk dafa nekk rahina luñ tayle ca yàlla rahina mooy luñ tayle ni nga xamee ne boo leboon bor nit mu ne la indi garanté nga jox ko dara tayle ko fa ba fay ko saa yoo ko fay see mu dog laa jox la nga garanté woon yàlla neen seen bakkan noonu laa ko def ci man dafa mel ne dañ koo tayle daa mel ne dama leen am lu ma leen lebal moom mooy diine laa leen jox lebal leen ko am lu ma leen digal am lu ma leen tere di leen seetaan koo ci xam ne def nga la ma ko digal bàyyi la ma ko tere kooku fay na bor ba su boobaa këram mooy aljanna ku deful loolu nag moom fayit bor te ku fayit bor moom la ca war ku nekk xam na ko moo tax nag kullu nafsin bakkan bu ne ci yéen rahinatun luñ tay la bi ma kasabat ca la nga xam ne moom lay jëf ci àdduna la muy jëf daal moo ko mën a sobe moo ko mën a goreel moo ko mën a delloosil boppam ba moom boppam parce que mu nekk lu mu fàggu rek moom lay am illa asxaabal yamini mu indi foofu benn istisna boo xam ne istisna munfasil la istisna muttasil la
kon daa bëgg wax ne daal bakkan bu nekk la mu jëf moom lañ koy fay daal na nag illa asxaabal yamini ba mu des waa ndeyjoor mooy jullit yi gëm yàlla dëgg gëm ñoom moom seen dëkkuwaay mooy fii jannaatin ci aljanna yoo xam yu kawe la doon te buñ fa dëkkee nag yatasaaluun dañuy laajante ci seen biir anil mujrimiin naan waa anañ tooñkat yi daan tooñ yàlla ci àdduna anañu daan tooñ yàlla anañu ko gëmut woon anañu daawut julli anañu daawut génne azaka anañu daawut aji màkka ana yatasaaluun di laajante ci seen biir ndax ñàkkul na ñoom amoon nañ ay xarit ci àdduna yoo xam ne dañ daan jàdd yoon doon def seeni xarit lañu xam nañ leen waaye nag jaaruñu woon ci yoonu siraatal mustaqim moo tax bu ëllëgee bu duggee àjjana ñoom asxaabul yamin ñooñu texe di jullit yi dañuy laaj tooñkat yàlla yi naan ana mujrimoon yi kon yàlla ñoom dañuy dugg àjjana ba noppi yatasaalun di laajte ci seen biir anil mujrimiin loolu nag mooy boo xamee ne xamaguñ fu ne gisaguñ kenn ci ñoom ba xam fa mujj kon jullit yi dañuy laajte ñi wedd yàlla ñi daan tooñ yàlla laata ñuy xam seenu mujj laata ñu leen di gis buñ demee nag ba gis leen nag gis ne kat ñoom ñu ngi ci sawara saqara woow yàlla doon wax ñu daal leen posé nag ab question laaj leen ab laaj ne leen maa salakakum fi saqar waaw yéen moom nu ngeen def ba dugg ci sawaraw saqar wi mbaa ba nu ngeen def bañ dugal leen ci sawaraw saqar wi ndax salaka la wax salaka mooy kuñ dugal ci bërëb dugaluk forcé nga xam ne daal dugal gi dafa ànd ak fitnaal ak forcé la ñu ko dugg boo xam ne yaa dugg sa coobaree bopp déedéet dañ laa dugal forcé la ba max la puus la ba nga dugg ci force yàlla mi ngi wax ci alxuraan feneen naan kadalik naslukuhu fi qulubil mujrimin laa yuminuuna bi wa qad xalat sunnatul awalin kon ñi gëm yàlla te texe ñi ngi laaj ñi wedd yàlla te tàbbi safar naan leen maa salakakum fi saqar yéen waa càmmoñ ñun waa ndeyjoor ñoo leen laaj nu ngeen def bañ dugal leen ci sawaraw saqar wii ba ngeen mujj nekk ñu texee di laaj boobu dañ leen koy laaj ngir yeddi leen waaye itam ngir réccu ak naqar loolu nga xam ne moo daal seen ñooñu xamoon ñoom nag ñu tàmbalee tontu di wax la leen dugal safara déglu leen bu baax a baax sawara saqar ñi ci dugg la ñuy tontu la leen tax a dugg ci sawara woowee xaaloo ñu ne lam naku minal musallin ñun daw ñu julli ca waxtu wa dañ daan faat waxtu julli buñ daan julli itam sax duñ ko matale duñ ko defee nañ ñu ko waxe lam naku minal musallin julli gu wér daal daw ñu ko def walam naku te itam nekkuñu woon ñoo xam ne nut'imul miskina dañ daan leel miskini di leen jox ñam daw ñu génne azaka daw ñu dimbale kenn ci suñu alal daw ñu sarxe daw ñu lele ku xiif daw ñu dimbale ku ñàkk wa kunna te dañoo nekkoon ñoo xam ne itam naxuudu mahal xaa'idiin dañ daan nuur ànd ak nuurkat yi dañ daan nuur ci ay bàkkaar ànd ak nuurkat yi dañ daan def ay caaxaan ànd ak ñi ko daan def moom daal ñun ay mariirandoo lañ doonoon luñ gis mbooloo mi ëpp di ko def rek moom la ñuy def te ku ñëw bëgguñ saa génnee nag dañuy lànk duñ la nangoo déglu ndax dañuy wax ne rek daal leela ñëpp di def kon naxuudu mahal qaa'iliin dañ daan nuur ci jëf yu ñaaw yi ak wax yu ñaaw yi nga xam ne ay neen dong la ay caaxaan dong la te daw ñu sàmm di moytandiku loolu ñu ne itam wa kunna dañoo nekkoon ñoo xam ne itam nu kazibu bi yawmi diin dañ daan wedd bis penc mi gëmuñu woon ne bis penc moom lu am la dañoo jàpp ne lañ ko daan wax ci àdduna ñu koy dégg di ko dégg yàgg koo dégg te gisuñu ko tax ñu jàpp daal lii ay lóob la rek ay léeb ak lëppeen rek la waaye du ñëw mukk amut dañ koy wax noonu rek ñun gëmuñu woon ne ku dee di nga dekk dañoo weddi woon bis penc bi la sax moo tax waajaluñ ko wakku naa nu kazibu bi yawmi diin bis bi nga xam ne mooy yawmu diin nga xam ne mooy bis bi yàlla fay bor yi képp ku jëfoon dara yàlla fay la ko
bis boobu ñun dañ ko daan weddi ci loolu lañ nekk xatta ataana al yaqin ba faatu ñëwal ñu ci laay yi ci la yenn boroom xam-xam yi sukkandiku ne yéefar yi gëmul yàlla ànd ak nag sax gëmuñu yàlla waaye bu yowmal xiyaamee jaamu yàlla yiñ bàyyi woon muy ponk lislaam yi ak farata yi yàlla dalañ ci mbugalaale ndax yàlla ni mu digalee jullit yi ñuy julli ak di woor ak di génn asaka noonu la ko digalee yéefar yi itam kon yéefar yi wedd gi ñu wedd yàlla ba tax julli wuñu wóoruñu génnuñu asaka foofu dañoo am ay bàkkaar yu bari mooy bàkkaaru wedd yàlla bi ak bàkkaarub ñàkk a julli ak bàkkaarub ñàkk a woor ak bàkkaarub ñàkk a génn asaka loolu moo tax boroom xam-xam yi ne yéefar yi ni yàlla digale julli di ñu jullee ko woor noonu lañu ko digale ñàkk ko ñàkk a def nag bu yowmal xiyaamee kon yàlla da leen ciy mbugal moo tax ñu lim fii ne ñun daw ñu julli daw ñu joxe ñam waaye li wane ne ñoom ay yéefar lañ mooy wax duñu wax ne wa kunnaa nukazzibu bi yawmi diin mooy dañoo weddi woon itam yowmal xiyaam ndax dëgg la am na ci julli di ñoo xam ne fàggan nañ ba duñ julli duñ joxe asaka duñ sarxe waaye nag gëm nañ yowmal xiyaam maanaam ay julli lañu gëm nañ yàlla gëm nañ yowmal xiyaam waaye ñii nag moom dañoo boole yooyu ba noppi boole ko weddi yawmal qiyaam kon ay yéefar lañu kon yàlla di leen mbugal ci ay bàkkaar yu bare bare tamay weddi bàyyi julli gi ak bàyyi joxe ñam waaye tam weddi yawmal qiyaam ci loolu lañ nekk xatta ataanal yaqiin ba faatu ñëwul lenn ci meloy julli yi lenn ci meloy yéefar yi ak li leen tàbbal safara ñu lim ko ba mu àgg ba leen julli di laajee ne leen yéen lu doon sóob ci sawaraw saqar wi lu ngeen def ba dugg saqar ñu lim ay jëf yoo xam ne moo leen fa dugal te mooy dañ daw julli daw ñu jox ñam ku xiif te dañ daan nuur ci ay bàkkaar ak ci ay ñaateef ànd ak ñay nuur weddi woon tam bis penc ci loolu lañ nekk xatta ataanal yaqiin ba faatu ñëwal ñu bi yàlla waxee la ba noppi nag mu waxaat seenuk fay ni ñooñu nga xam ne ñoo dugg saqar te leen fa dugal mooy loolu ñu wax ñoom day fama tanfa'uhum shafaatu shafi'in ñoom day yowmal qiyaam dana am ñu fay rammoo dana am ñu tinu ay nit ba yàlla baal leen waaye ñoom moom kenn mënu leen rammukat yee ramm ñoom du leen jariñ dara fama tanfa'uhum du leen jariñ dara shafaatu shafi'in rammukat yi kon ñoom kenn mënu leen rammu kenn du leen tinu ba yàlla baal leen mu indi ab laaj boo xam ne da koo laaj ngir yéemu ci seen mbir mu ne fama lahum an tazkirati mu'ridin waaw ñii moom lu tax fàttali gii ñu leen di fàttali yàlla di leen ko fàttali bis penc lu tax ñu koy wan ginnaaw fama lahum lu tax ñoom daal mu'ridin dañuy wan ginnaaw an tazkira ci fàttali gi ñu leen fàttali yawmal qiyaam di leen fàttali bis penc loolu ab laaj la boo xam ne yàlla da koo laaj ngir yéemu ci nuur bi nuur ci ay bàkkaar nuur ko ci wedd yàlla ak wan ginnaaw yonente bi sallallahu alayhi wa sallam tazkira bi mu wax mooy alquranul karim ak i ndigalam ak i tereem kon nee na yéefari lan moo tax ñi wan ginnaaw ndigal yàlla yi ak i tereem di wan ginnaaw njàngaleem alquran di wan ginnaaw wootab yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ñoom daal boo leen xool ka annahum dañoo mel ne xumurum mustansira ay mbaam yoo xam ne dañuy daw xumur mooy ay mbaam lañ ci jublu nag mooy mbaam àll yi nga xam ne ñoom fuñ séenee dara mbaa ñu dégg ab yëngu rek dañuy daal pëccët daw yàlla nee na yéefare ni ñu dawee alquran ak niñ koy bañ a dégloo ak niñ ko wane ginnaaw dañoo mel ne que mbaam àll yooyu ne ci àll bi nga xam ne mustansira dañoo mën a daw lool saa yuñ dégg rek ab yëngu mbaa ñu gis luñ xamul rek ne pëccët daw kon yàlla nga niroole ñu weddi alquran weddi yonente bi sallallahu alayhi wa sallam mi ngi leen niroole ci mbaam yoo xam dañuy daw mbaam yoo xam dañuy daw farrat min qaswara dañuy daw gaynde qaswara daa bokk ci turu gaynde mi ngi jóge ci alqasr bi tekk ak noteel
arab yi sax dañ leen tudde lépp lu am doole rek te rëy dañ ko daan wooye qaswara. am na it ñu ne min qaswara yàlla mi ngi ci jublu rëbbkat yi rëbb ci àll bi te yor seeni ngànnaay. daa bëgg wax ne daal ñu weddi yàlla weddi alquran dañuy daw li alquran di wax di ko bañ a déglu di ko wan ginnaaw comme ni mbaam àll yi di dawee buñ séenee ab rëbb mbaa buñ séenee ku yor ay ngànnaay. farrat min qaswara. ci alquran yàlla dafay faral di nuróole ak yenn nit ñi ak i mbaam lépp ngir ŋàññi leen ak ñaawlu seen mbir. am na feneen ci alquran fu muy wax naan ñi nga xam ne dañoo xam ba noppi duñ jëfe lañ xam kamasalil ximaari yaxmilu asfaara dañoo mel nekk ay mbaam yenu ay téere. loolu da leen a bëgg a nuróoleeg mbaam ngir seenu gàtt xel ak seenu ñàkk a jëfandikoo seenum xel. loolu moom moo tax mu leen nuróoleeg ay mbaam. mu teg ci ne bal yuridu kullu mri'in minhum an yu'ta suhufan munashshara. loolu da ko yokk ci li waxoon ngir gën a bëgg a wane seenu caay-caay. suhuf mooy jamoo saxiifa mooy lu ñuy bind ay téere mooy daal ay téere. boroom xam-xam yi wax nañ ne laay yi li tax mu wàcc mooy mushrikoon yi te mooy bokkaalekati yàlla yi bi nga xamee ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mi ngi leen di jottali alquran bëgg ñu topp ko dañ ko wax ne ko ñun daal duñ la topp mukk lu dul ne kenn ku nekk ci ñun da nga koy andil téere boppam boo xam ne day jóge asamaan. téere boo xam ne dañ cay adressé ne diw moo ko moom dañ koy bind ne min rabbil alamin ila fulaan téere bi daal mi ngi jóge ci yàlla mi borom bindeef jëm ci diw. kon daal pour ñu gëm la kenn ku nekk ci ñun da nga koy indil téere boppam waaye duñ nangu daal nga indi benn téere rek muy alquran di ñu ko wax bëgg ñu gëm la. ba loolu amee moo tax yàlla wax ne bal yuridu kullu mri'in minhum an yu'ta suhufan munashshara. li yàlla bëgg wax mooy dana yonent bi sallallahu alayhi wa sallam yéefar yi ngay waar ci alquran ñoom doyloowuñ waa rek alquran waaye kenn ku nekk ci ñoom dafa bëgg nga jox ko ab téeréem boo xam ne dafa nekk munashshara téere buñ ubbi nga xam ne ñëpp ba koy mën a jàng kenn du ko lem kenn du ko dëxëñ kenn du ko dugal fenn dañ koy ubbi mu ne fang ñëpp man koo jàng. am na beneen aaya ci alquran bu nuroog boobu soo xam ne yàlla ma ngay wax ne yéefari dañ leen wax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam naan ko aw tarqa fi samaa wala nu'mina li ruqiyyika hatta tunazzila alayna kitaban naqra'uhu. ne ko daal pour ñu gëm ne daal faaw da ngay naaw di dem ci asamaan yeeki ñëw wala boog boo doon naaw di dem ci asamaan yeeki ñëw itam duñ la gëm lu dul ne rek ñu andil ab téere boo xam ne dañ ko mën di jàng. kon dañ leen yàlla day wane seenu wedd gu tar rek ba tax ñuy indi ay charte yoo xam ne xam nañ ne sax munte ne te itam jëru ko nag ndax alxuraan doy na sëkk ak waare doy na sëkk delloo nit ki ci boromam doy na sëkk ndénkaan. yàlla ne kàlla bu ko alxuraan waxee rek ma ngay xuppe ma ngay jàjj waaye itam ma ngay mabbu wax ja ko jiitu woon jëpp. kon kàlla loolu ngeen wax munte ne loolu ngeen bëgg tama yàlla wàccee ku nekk ci yéen ab téere ku nekk mu jox sa téere bopp kàlla loolu munte ne lu ñu jox seen téere bopp de alxuraan jooju daal moom lañu yónni ci yéen moom lañ leen yónnee ku ko gëm baax na ku ko gëmut tam su ëllëgee nga diggaale ko ak sa boroom ndax ay waare yu mat sëkk mi ngi ci ay ndigal yu leer nañ mi ngi ci ak i tere yoo xam ne yónni naa sax ndaw lu leen koy leeral mu leeral leen lépp nëbbu ci dara kon duma ci teg leneen. képp ku nar a jub daal alxuraan moom dañu sëkk ak njub ndax moom hudal la muy ak njub la hudal lil muttaqin. kon mu ne kàlla loolu ngeen bëgg mënuñ mu ko duñ ko def bal laa yaxaafuuna al axira ñoom yéefar yooyu ñoom duñu ragal alaxira duñu ragal alaxira duñu ragal alaxira loolu moo tax ba duñ ko waajal ñoom ragaluñ alaxira ragal alaxira mooy ragal yàlla rek
ba waajal alaxira ñoom nag tiitaanga ya nga xam ne ma ngay xew alaxira rëgaluñ ko loolu moo tax ba duñ nangoo topp alquran waaye buñ xamoon la nekk alaxira ci ay xisaab ak ay fay ci képp ku weddi yàlla nga xam yàlla nee na lu mu waaye def mën na la ko jégal ba mu des bokkaale ba faatu buñ xamoon mbugalum kuy bokkaale yàlla kon danañ tiit danañ ragal danañ jajj ba gaaw gëm alquran ci waaye ñàkk a ragal lay xew alaxira nag loolu moo tax ba duñ gëm alquran yàlla dellu war a wax ne kàlla ba léegi ma ngay dàq la ko jiitu woon te may wax yéefar yi ñu waxoon ne nañ leen jox ku nekk ci ñoom téere boppam yàlla ne kàlla ba léegi di dàqati ne loolu munte ne de innahu moom alquran jooju ngeeni xeeb ba tax ngeeni sàkku beneen téere bu dul moom innahu moom alquran jooju tazkiratun ak fàttali la doy na sëkk ak fàttali doy na sëkk ak waar ndax yàlla wax na ci lépp wax ne maa farratna fil kitaab min shay bàyyiwuma dara ci téere bi lu ma tax wax naa ko ci kon innahu tazkira ak fàttali la ak waar la faman shaa zakarahu képp koo xam daal bëgg naa jub alxuraan mën na koo jubal képp ku bëgg waaru alxuraan mën na koo waar waaye nag wa maa yazkuruun kenn ci yéen du waaru mbaam fàttali ko jaar ci yoonu jub illaa an yashaa allahu lu dul ne daa soob yàlla yàlla daal moom mooy gindi ku ko neex moom mooy dëngal ku ko neex te gindug yàlla huwa ahlu taqwa ñi ko yayoo mooy ñi ragal yàlla yàlla ñi muy gindi di leen xirtal ci alquran ñuy man di ci waaroo man di ko topp ba mën a texe ëllëg yawmal qiyaam ñooñu mooy ahlu taqwa ñi ragal yàlla te ñi ragal yàlla itam nag ñoom ñooy wa ahlul maghfira ñoom ñooy ña yeyoo njéggalug yàlla ñoom la yàlla jéggal ñoom la yàlla jéggal kon yàlla wane ne kat gindeeku ci loxol yàlla la nekk ndax moo bind lépp imam ahmad génne na ci musnad ak tirmisi ak nasaa'i ak ibn maaja ci sunan ñoom ñëpp ñuy jële ci anas ibn malik mu ne yonente bi sallallahu alayhi wa sallam benn bis jàng ne aaya bii te mooy huwa ahlu taqwa wa ahlul maghfira daal ne seen borom day nee na man maay ki moom ragal yàlla wala boog man maay ki yayoo ragal kon bu ma kenn di dendal ak kenn di sàkk beneen buur bu dul man képp ku ma ragal nag te sàkkut ndaw di ko dendal ak man bokkaaloo ma ak kenn na xam ne man dinaa ko jéggal ay bàkkaaram loolu day gën a firndeel la waxoon ci beneen aaya ne inna allaha la yaghfiru an yushraka bi yàlla kat du jéggal kenn ku koy bokkaale ba faatu wa yaghfiru ma duna zalika liman yasha waaye nag lu bàkkaaru bokkaale rek yàlla mën na koo jéggale yàlla nañu yàlla jéggal suñu bàkkaar yépp te musal ñu ci lépp luy nuru bokkaale mbaa lu koy jege kon foofu la saaru al mudassir jeexe ñu taxaw fii insha allahu ba ëllëg ñu ñëw yéen ci saar ci topp te muy suratul qiyaama